parce que mag ñooñu doon tëdd ci lal yu wow yooyu ñoom bi ngay am néegu ñax ku am baraak da nga daan tiitaru baraak ñi dëkkoon ci baraak dañ leen di ñee yii diw këram baraak la muy yëkkati ay épaulam mais après ñu dox tuuti néegu pant ñëw mooy néegu pant yooyu néegu zinc yooyu xam nga ko. Ah, bien sûr. day def benn forme V nii. Forme V, bien sûr. tabax néeg yooyu bi mu ñëwee. Kaas léegi borom baraak yi nekk ay pauvre léegi. di ñee borom zinc yi. di ñee borom zinc yi ñu dem ba si yàgg borom terrasse yi ñëw borom zinc yi léegi nekk ay pauvre ñoom léegi borom terrasse yi di tiitaru. wallaay ñu dem ba si yàgg borom immeuble yi ñëw léegi borom terrasse yi nekk ay pauvre léegi borom immeuble yi tiitaru. bu subaa bu ñu demee ba immeuble xaalis ñëw borom immeuble gratte-ciel bi xeeb boppam après bu or bi bu ñëwee bu borom xaalis bi nekk pauvre ça veut dire que ça n'existe pas y a pas de pauvre et de riche c'est des illusions perception bi nga am ci mbir yi la. wallaay. parce que confort bi ma doon sentir sama baraak. ak Oui. ni ma ci doon vanté woo parce que am naa baraak mais li neex ci baraak bi ma nga fa ba léegi. wallaay. confort bi nekkoon ci baraak bi ma ngi ci baraak ba léegi pourquoi léegi baraak bi safatuma dara parce que tout simplement gis naa borom zinc ça veut dire que man maa am problème perception des choses. yootu loo jotagul. C'est des illusions. Il y a pas de richesse, il y a pas de pauvreté. Question bi ñëpp wala laaj seen bopp su ma sañoon imposer nit ñi ne leen nañu poser question bi seen bopp ñu xalaat ci dama naan lan mooy le développement na ko ñëpp laaj na ñëpp lijjanti loolu lan mooy développement. xam nga man xaw ma lan mooy développement man bëggoon naa daal ñu wax ma lan mooy développement man parce que ba léegi mënu ma gis ku ma ko expliquer parce que àddina bi kañ la développé kañ la pauvre. développé ci lan xam nga France. bu fekkee dafa nekk pays développé wala Amérique oto bu daw Amérique mi ngi daw Ndakaaru kër goo gis France am na Sénégal. oto bu daw France tey bu subaa daw Sénégal li waa France am lépp ñun am nañ ko dañoo am courant ñu am courant ñu am ay train ñu am ay train ñu am ay avion ñu yéeg ay avion ñu am ay bateau ñu yéeg ci ay bateau ñuy seetaan télévision ñuy seetaan télévision ñu yor ay téléphone ñun tam ñu yor ay téléphone ba pare ni mu amee fii ñu pauvre ba amuñu lu ñu lekk noonu la fa amee ñu fa pauvre ba amuñu lu ñu lekk bâtiment yu rafet yaa ngi fa nit ñaa ngay fanaan ca mbedd yi ndax ñàkk fu ñu fanaan ñii di dund ci ay poubelle mbalit ay millions de français yoo xam ne ci ay poubelle mbalit la ñuy dund di fanaan ci ay mbedd amuñu fu ñu tëdd ndax pauvre mais donc finalement c'est quoi le développement te loolu mus fee jóg mukk réew yëpp ci am sans exception ba àdduna tukki loolu mooy continuer est-ce que développement mooy ñu am ay lampes yu tàkk am tali yu rafet am gratte-ciel yu gudd am immeuble yu gudd am ay téléphones yu cher am ay télévisions cher est-ce que loolu mooy développement bu dee loolu la àddina bi ñëpp développé wala développement mooy ñëpp nekk ay milliardaires ñëpp am alal bu dee loolu la fépp am ñu ay milliardaires ak ay walaakaana ñëpp la kon kenn développé wul wala ñëpp développé rek en tout cas benn bi foog nga boole ko ñëpp soit kenn développé wul àddina bi yëpp wala boog àddina bi ñëpp développé parce que la am France lépp mi ngi Sénégal. la fa am ca mbalit ma nga fa am na Sénégal ci mbalit ma nga ca France ci ay mbalit ay quartiers yu salté ay bidonville ay nit yu pauvre ñu amul lu ñu lekk ñu amul fu ñu fanaan ñuy taxawaalu ñu amul xëy ay millions de Français nous sommes pareils je voudrais qu'on me dise d'abord lan mooy le développement alal jooju wala nit ñi kenn ku nekk yore milliard bu fekkee ni tey jii li ñuy tuddee développement li ñuy teg suñuy bët la mais kon yéen ñëpp développé ngeen sa maam yeeg sa baay yi kenn amu ci woon li nga am xam nga 1802 wala 1900 wala 1800 nangam ci ay néegu ñax lañu dëkkoon ay néegu ñax amus ñu am matelas ay pajaas lañ doon tëgg pajaas mooy payaas ñax dugal ko ci saako moo nekkoon avant sax ay der lañ doon tëdd maanaam bant lal bi nii ay bant lañ jël daaj ko nii tëg mu traversé ñu lal ci ay der tëdd ci loolu moo nekkoon lal yi de confort boobu ci la ñuy tëdd néegu ñax. loolu kay du confort. loolu moo doon confort bi. ndeysaan.
amuñu télévision amuñu rajo amuñu oto amuñu téléviseur amuñu téléphone portable yoruñu benn technologie amuñu dara et ils étaient très heureux vivre en paix gudd fan wér en bonne santé mais yow souffrance bi nga nekkee tey am nga téléphone fauteuil bu nooy ngay toog ndox bu sedd moom ngay naan ventilateur moo lay upp boo tëddee da ngay tëdd ci matelas bu nooy ventilateur di la upp ba suba xamuloo ne yéen dañoo beew génération bi dañoo beew yow tëdd la jot nga dugg ndox bu sedd sa ndox dañu la koy dugal ci frigo seddalal la ko mag ñi lu mu tàng-tàng ndox bi noonu lañ koy naan amuñu ndox bu sedd amuñu frigo mais yow sa ndox dañ la koy seddalal sa soow dañ la koy suukaral ñooñu daawuñu am suukar sa bisaab dañ la koy suukaral dugal ko ci frigo bi ba mu sedd ñu tegal la soow bi ñu suukar ko def ci frigo bi mu sedd tegal la nga yor sa téléphone portable tëdd ci matelas bu nooy ventilateur di la upp ba bët set nga yeewu jug ci salle de bain sangu génn teg sa café mburoog beurre café tout ce que vous voulez ndekki jaaxaan sa canapé yor sa téléphone portable jàkkaarloog sa télévision yor télécommande yor 2000 francs sa poche ñu lay toggal ceebu jën ngay naan ndox bu sedd di jàmbat c'est quoi ton problème da nga beew wala yaa am problème yow mentalement nga am problème parce que ñi la jiitu amuñu yooyu et ils étaient heureux pourquoi yow ngay angoissé alors que vous avez tout lan mooy le développement il faudra que ngeen wax ma ko xam nga nit ki bu fekkee ne épanouissement wu boppam lay tuddee développement parce que mag ñooñu doon tëdd ci lal yu wow yooyu ñoom bi ngay am néegu ñax ku am baraak da nga daan tiitaru baraak ñi dëkkoon ci baraak dañ leen di ñee yii diw këram baraak la muy yëkkati ay épaulam mais après ñu dox tuuti néegu pant ñëw mooy néegu pant yooyu néegu zinc yooyu xam nga ko. Ah, bien sûr. day def benn forme V nii. Forme V, bien sûr. tabax néeg yooyu bi mu ñëwee. kaas léegi borom baraak yi nekk ay pauvre léegi. di ñee borom zinc yi. di ñee borom zinc yi ñu dem ba si yàgg borom terrasse yi ñëw borom zinc yi léegi nekk ay pauvre ñoom léegi borom terrasse yi di tiitaru. wallaay ñu dem ba si yàgg borom immeuble yi ñëw léegi borom terrasse yi nekk ay pauvre léegi borom immeuble yi tiitaru. bu subaa bu ñu demee ba immeuble xaalis ñëw borom immeuble gratte-ciel bi xeeb boppam après bu or bi bu ñëwee bu borom xaalis bi nekk pauvre ça veut dire que ça n'existe pas y a pas de pauvre et de riche c'est des illusions perception bi nga am ci mbir yi la. wallaay. parce que confort bi ma doon sentir sama baraak. ak Oui. ni ma ci doon vanté woo parce que am naa baraak mais li neex ci baraak bi ma nga fa ba léegi. wallaay. confort bi nekkoon ci baraak bi ma ngi ci baraak ba léegi pourquoi léegi baraak bi safatuma dara parce que tout simplement gis naa borom zinc ça veut dire que man maa am problème perception des choses. yootu loo jotagul. C'est des illusions. Il n'y a pas de richesse, il n'y a pas de pauvreté. Si le développement c'est technologique, d'accord. Bu fekkee li ñuy tuddee développement bi mooy juste technologie bi yokku na mooy ay oto ngi am ay ordinateur am na ay téléphone am na da ngay toog fii wax ak fii da ngay yor sa téléphone di seetaan match bay am France d'accord si ça le développement mais bu boobaa sax le développement du nekk lenn lu dul matériel matériel, ça c'est vrai. machine technologie point bas mais loolu kon du moom mooy tax ñu dund heureux wala ñu nekk ñu malheureux développement li ñuy tuddee loolu lu mu àndal bu fekkee ne loolu am na développement boobu lan la àndal xam nga nit ñi bu ñu sànk seen bopp waaw. nañu lucide nañu xalaat ñuy jëm à l'avant oui. mais nañ ko def ak sagesse nañ ko def ak intelligence intelligent, ça c'est vrai. ñu may ñu bañ ko defee ak dënn wala ak passion ba yàq réewu tubaab yooyu dañoo ñee Afrique macha allah. réew yooyu nga ñee billaahi dañoo ñee sa réew parce que da nga am lu bare lu ñu amul ñoom te yaa ngi jëm di ko ñàkk te boo ko ñàkkee torox te dootoo ko mën a jot di mukk wallaahi. mooy sa humanité sa social di nga nekk société boo xam ni tout le monde partage tout xam nga dafa ma sam benn dama koy wax chaque jour waaw. dafa ma sam benn tubaab bu ñëw Caaroy yàgg na mu ñëw vacances waaw. ma ñu toog di ma ne ko mais yow pourquoi mu ne pour la première fois ma ñëw en Afrique man maa choisir ñëw fii si banlieue bi parce que dama bëgg a comprendre quotidien sénégalais yi exactement ni ñuy dundee parce que loolu ci banlieue bi nga ko gën mën a xamee boo demee ci biir ville bi ay tubaab yu noir nga fay fekk boo demee ci village bi doo comprendre bu baax ma ne ko yow d'après bi nga xoolee yow yan remarque nga loo ci gis mu ni ma
je vois que vous vivez ensemble. Oui. C'est très important mu ne ma nous on est ensemble mais on vit pas ensemble. D'accord. non là là ci laa soog a gisee richesse boobu ñu am mu ne ma vous vivez ensemble ma ne ko ok mu ne ma vous partagez pratiquement tout doo xam ku dëkk ci kër gële ku fa dëkkul doo xam ku moom lee ku moom lële tout le monde ku heure bu la neex ngay dugg ci kër gu la neex à tout moment te ñooñu dañ ciy kontaan quoi. xam nga Europe boo amoon sa benn xarit tubaab ngay dem këram bis bu nekk dana la mais toi tu m'emmerdes là. Tu viens chaque jour chez moi. Bien sûr. Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce que tu veux? Mais bu dee Sénégal la man boo dul ñëw sama kër dama lay mere man ñu ne diw musul ñëw seet si ma gis nga ñun dañu dafa contradictoire ñun ak ñoom booy ñëw këram da nga koy emmerder man nag boo dul ñëw sama kër dama lay mere man mooy tubaab booy ñëw këram chaque jour mu mere la man nag bu dee Sénégal yow boo dul ñëw këram da lay mere ni yow doo ñëw sama kër mukk seet si ma daal lay mere. Ça c'est vrai. ma ne ko effectivement mu ne ma mais dañuy indiscipliné y a trop d'indiscipline nit ñi lu leen neex am respecté wuñ dara quoi ma ne ko c'est vrai wax na dëgg xam nga ma ne ko c'est vrai xam nga ñun dañuy partager lépp tu sais pourquoi mu ne ma ne ko parce que loolu ñu ko yaree dañuy éduquer ci loolu ma ne ko man sam papa mu ne ma ne ko du pour man kese dama koy partager ak ñeneen dafa am ñu ma ko bokkal du man rek la am comme doom j'ai des frères ma ne ko sama yaay mu ne ma ne ko du man rek la am comme doom dafa am ñu ma koy partager je partage ma mère et je partage mon père ma ne ko néeg bi may fanaan mu ne ma waaw ma ne ko du ma ci nelaw man kese dama koy partager ak ñeneen ma ne ko gis nga lal bi may tëdd mu ne ma ne ko je dors pas seul je le partage avec des frères ma ne ko gis nga bool bi may lekk mu ne ma ne ko du ma lekk man kese sama assiette je le partage avec d'autres gens ma ne ko benn orange bu ñu ma ko joxee mu ne ma ne ko je le partage je le mange pas tout seul su ma ko nangul dañ koy nangu samay loxo jox ko ñeneen ma ne ko loolu ñu éduqué ba finalement ñun partager mooy suñu plaisir on partage tout sa dëkkandoo day ñëw dugg ci kër gi asalaamaaleykum ana ndékki li ñu ne ko waaye toogal ñu defal la ko ana añ bi ñu yëkkati añ ñu borom kër gi sax jox ko s'il le faut mu jaaxaan ci salon bi tegale ay tànkam taal télévision bi nekk à l'aise kër jàmbur parce que loolu ça veut dire que ñun ñëpp am lépp finalement man mi amul salon yéen ñi ma jàkkaarloo seen kër am salon télé su ma bëggee seetaan télé damay ñëw dugg ci salon bi defar lu café commandé café ngeen defaral ma ko ma jaaxaan ci salon bi taal télé bi seetaan kon man am naa ko de je ne suis plus pauvre j'ai tout parce que sama dëkkandoo am na ko tout simplement ma ne ko loolu moo tax suñu dund neex parce qu'on partage tout lu kenn am rek ñëpp am nañ ko mu ne ma c'est vrai ma ne ko yow par contre mu ne ma ne ko à 80% ci tubaab bi sa papa ak sa yaay yow kese lañ doom quoi mu ne ma effectivement ma ne ko yow kese son père c'est pour toi tout seul mu ne ma way ma ne ko ta maman aussi pour toi tout seul mu ne ma d'accord ma ne ko yow kese sa chambre la n'est-ce pas mu ne ma effectivement je dormais tout seul dans ma chambre ma ne ko yow kese ak sa lii mu ne ma yooyu ma ne ko yow kese ak sa assiette plate bi ngay lekkee yow kese ma ne ko say joué mu ne ma ne ko pour yow kese la yow kese finalement mu ne ma ne ko doo am habitude de partage boo dëkkoon ci 1000 mètres carrés 300 chambres nekk fa benn nit rek bu duggee ci kër gi rek da lay déranger parce que attanoo ko xamoo loolu mu ne ma effectivement mu ne ma mais réewande gi quoi indiscipline bi ma ne ko waaw foofu c'est vrai parce que yéen ñun ma ne ko yéen di ngeen jàngal seen doom mais du ngeen ko yar ma ne ko ñun nag dañuy yar suñu doom te duñ ko jàngal xam nga jàngal sa doom ak yar sa doom bokku mooy da nga ko jàngal nu muy comporté woo mais yaroo defaroo jikkoom ma ne ko benn xale tubaab bu ñëwoon dugg si fii bu am 7 ans 12 ans day ñëw dugg bonjour ñu ne ko bonjour mu xool est-ce que je peux m'asseoir bu bëggee toog ñu ne ko waaw mën nga toogee mu soog a toog bu bëggee naan day demander est-ce que je peux boire ñu ne ko waaw naanal mu soog a naan ma ne ko ñun ñëpp dañu naan mais xale bi dafa yaru ma ne ko mais boo ko waxee benn wax bu déplacé rek mën na la wax sa pàqu mam mun ma effectivement ma ne ko kon jàngal ko nu muy comporté yoo mais defaru jikko ma ne ko ñun nag xale bi dañ ko yar mais jàngaluñ ko nu muy comporté yoo ma ne ko benn xale nit ku ñuul bu ñëwoon dugg fii mën na ñëw yéeg ci kaw fauteuil bi jéggi nit ñi jaar ci kaw nit ñi jaar ci kaw taabal ji wàcc fële mais boo ko harcelé ni ko hey looy def yow jaar ci biti da ngay gis mu sëgg am kersa daw ma ne ko parce que tàggat nañ jikkoom mu am kersa ak respect mais jàngaluñ ko nu muy comporté yoo c'est tout simplement ça. Ça c'est vrai. Donc on a besoin de tout ça mooy nit ki foog nga jàngal ko nu muy comporter mais aussi foog nga yar jikko léegi développement bi gën ci nit mooy defar sa jikko nga am muñ nga am patience nga defaat jàngat ci li ngay ut lan la li nga bëgg lan la pourquoi nga bëgg xaalis pourquoi ñu bëgg alal ku nekk bëgg am xaalis pour lan la exactement il faut que nit ñi poser seen bopp question bi exactement c'est pourquoi pour faire quoi pour am kër pour am oto ok kër ak oto lan moo tax nga bëgg ko am parce que dama bëgg a nekk à l'aise
dama bëgg nekk sama kër sama salon sama chambre sama salle de bain je serai à l'aise donc point central bi épicentre bi cible bi loolu la lépp c'est pour am épanouissement dama bëgg am oto pour ma am épanouissement waaye léegi ki nga am yooyu yëpp ba pare nekk ci fitna nag lu tax nit ñi am yooyu yëpp ba pare nekk ci fitna est-ce que kon li ñu bëgg li ñu yaakaar ni moo ñu koy jox alal bi ñu yaakaar ni moo ñuy jox li ñu bëgg est-ce que moo ñu koy jox donc foofu moo laaj defaat jàngat bu ko defee nañ fexe ba am suñuy valeurs yoo xam ne duñ ko perdre nañu xeex lépp lu ñuy xeex jàpp ne dañ ko war a xeex nañ ko xeex lépp loo xam ne daf ñu war a jëmee ci développement nañ ko def lépp loo xam ne waaye bu ñu perdre mukk ngalawaay suñuy valeur suñuy qualité suñuy jikko buñ ko defee danañ alku àdduna ak alaxira danañ nasax bu ñu wàccee woon wurusu ngalam def ko kenn ku nekk am une tonne d'or pauvreté ak naqar ak misère moom la ñuy dund ba xëy dee moo tax c'est très important nit du ay matériel moo koy jox épanouissement nit du ay bagage mooy tax mu am dund gu baax bu doon loolu tubaab yi ñoo la gën a malheureux seen dëkk moo gën a développé am nañu ay métro am nañu kenn ku nekk am nga sa oto bopp sa appartement bopp ba nga amee 18 ans nga am sa appartement bopp am sa oto bopp di gagner sa salaire te pourtant dara yëfu la kenn terewu la dara lu la neex defal fu la neex fanaanal fu la neex yandul lu la neex naanal kenn terewu la dara te pourtant tu es malheureux dañuy stressé dañuy xaru pour lan parce que dafa am loo xam ne moom lañ ñàkk ñu ñoo bëgg a sacrifier loolu pour ay mirage alors que li ngay gis noonu c'est des illusions moo tax bul ñu perdre mukk suñuy valeur suñuy jikko suñuy diine suñuy tarixa suñuy sëriñ buñ ko négliger buñ ko caaxaane du ay caaxaan bu ñu ko defee danañ al ko àdduna ak alaxira du tax mukk ñu am épanouissement bi ñu bëgg ci àdduna du tax ñu am ko c'est pas vrai bu leen ci kenn nax li sauvé Sénégal ba tey loolu la je disais l'autre fois ay xale man leen dama bëggoon ngir yàlla ngeen wax ma benn affaire benn question laa leen di laaj ngeen jàngat ci bopp bu ngeen mu ci mënta tontu leen ngeen xalaat ci ñun ma leen lan moo tax Sénégal mooy seul pays africain boo xam ne musta am guerre civile musta am attentat musta am terrorisme musta am yooyu yëpp quoi pourquoi sous-région dëkk yi leen wër yëpp attentat coup d'état guerre civile mu nga fay dégg léegi ñoom dañoo nekk ay con moo tax wala ñun ñoo muus moo tax wala lan la exactement taxaw leen ngeen def jàngat ngeen def taxaw seetlu ci loolu ngir yàlla parce que dafa am lu fi nekk loo xam ni moo tax loolu nekk kon donc bu ñu bëggee suñu réew mucc nañu taxaw ci fexe d'abord defar suñuy jikko kenn ku nekk taxaw jàngataat suñu diggante ak suñu borom taxaw jàngataat bañ a demee dënn jàngataat suñu société defaraat lépp lu ñoo def ba bañ a perdre suñuy valeur bañ a perdre suñu nité suñu humanité mooy disparaître te bu disparaître dootoo ko dabu mukk te sa àdduna dootul baax ijal li mu sama donc loolu mooy li nga xamante ni si daal jàpp naa ni pour ce qui est du développement ci partie boobu rek laa bëggoon wax ci développement le développement c'est vaste c'est énorme c'est Ça c'est vrai.